waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw loolu daal li ma la ci mën a laabire mooy xam nga xat-xat moom ak jafe-jafe àddina blocage yàlla suñu borom da koy teg doomu aadama yi wala nabluwannakum yàlla suñu borom yi léeg-léeg dinaa leen teg ay nattu ngir xam fu seen pas-pas toll. kenn ci yonentu yàlla yi muy yunusa alayhi salaam bi ko jën ba wannee xam nga biiru jën dafa lëndëm mu dugg ak moom ci biir géej muy ñaareelu lëndëm guddi jot muy ñetteelu lëndëm yàlla suñ borom moo wax ci alquran ne fa lawla annahu kaana min al musabbixiina la labitha fi batnihi ila yawmi yubaasun budul woon zikkar yi mu saxoo woon di ko def mooy zikkar gi mu nekkoon sax ci moom yunusa naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ci biir ñetti lëndëm yooyu biiru jën bi ak biir géej bi ak guddi gi yàlla nee na bu saxowul woon di zikkar kon la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasun dana sax ci biiru jën yi ba keroog àddunay tukki te du fa génn kon zikkar lu mën a génn nit la ci ay xat-xat yoon wi mën a ciy wax nag yoon wu gàtt la te simple lool te efficace boo ko saxowee yàlla mën na la ubbil ay buntu xéewal te mën na laa tàggaleeg xat-xat moo xam jafe-jafe bu mën di doon nag jafe-jafe yépp laa wax da ngay def istixfaar mooy astaxfirullah 111 mooy téeméer def ko ak benn yaa xafaaru 111 salaatu ala nabi 132 ba pare nga teg ci ñaanu yunus ga mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin yonent bi wax na ci lu rëy nee na képp ku ko ñaane yàlla nangu sa ñaan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin nga def ko 99 fois dégg nga ba pare nga teg ci subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim nga def ko 33 fois dégg nga ba pare nga teg ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 33 fois dégg nga ba pare nga teg ci di subbuqun quddusun rabbul malaikati war ruux subbuqun quddusun rabbul malaikati war ruux nga def ko moom it 33 fois dégg nga ba pare nga teg ci laa ilaha illa allah almalikul xaqul mubin laa ilaha illa allah almalikul xaqul mubin 33 fois boo paree nag nga ñaan sa aajo waaw waxtu wi ci gën nag xam naa boo ko mënee mooy waxtu fajar wi teel a yeewu def ko ba jant bi di génn rek heure boo ko fi defee baax na boo ko mënul nag beneen waxtu boo ko mën a defee te nga wéet ci jataay wéetul suñu borom subhanahu wa taala yàlla mën na laa génn ci ay xat-xat lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw waaw yoon wu wér la tàggat daal noonu ma ko waxee rek noonu lañ koy defee ala kulli xaal wasalaamaaleykum wa rahmatullah mën nga ko partage it képp koo xamante ni sa mbokk jullee te nga bëgg mu jariñu si in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun assalaamu aleykum wa rahmatullah